bu ñu la nee diw dafa baax ñu ne ndax mbokk yee ko wax mbokk yi dañ leen di dëgtal ay seede yu jëm ci Mamadou Sène Xasida ñu dëgtal leen kado yi nga xamante ne way juróom bu jigéen yëkkati na ko jëmale ko ci moom waaye duñu yem foofu mbokk yi dañ leen di dëgtal yeneen kàddu ay ci seede yu bàyyeekoo ci ay àndandoom ay kilifam ay xaritam ku mel ni Serigne Daouda Ngom waaye naka noonu itam am di Moustapha Sène ba ci monsieur le maire Mbaye Sarr Cheikh Ahmadou Bamba Thiaw ak Serigne Modou Baye Fall ñoom ñëpp kenn ku ci ne rek dénk nañu ko suñu micro mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kii nga xamante ne mooy Mamadou Sène Xasida mbokk yi topp leen ñu tegti leen kàddu yi bu leen fàttee di abonné Salam TV di partager di aimer mbokk yi ngir dooleel liggéey bi. bañ duggee ci moom. boobu de mën na maa waat boobu lu tuuti la. boobu de yaakaar naa ñeenti at. bu ko amee ca la yem. jàngi foy doom yi ñu ñëw. nijaayam di jàng. mu yuuxu ca baas ba. ba mu yuuxu ca baas ba daanu. ñu yekkati ko. fekk ma toog nii ñu teg ko ci sama kaw. ne ma sa doom jii de dafa daanu jël ñu koy ree kal yi sam papa ne boobu jël de kenn du ko werante bu sax ci xol la ndax xam naa kii takkul sanguwul loolu de mën naa ko wax ci moom te it ko ma bëgg la wéccewuma kenn billaay wallaay ko ma bëgg la te am na jaar-jaar yi nga xam ne wax dëgg yàlla def na ko sama diggante ak moom xëy na yooyu du lu ñuy wax ci télé mais dinaa la ko expliquer dégg inchaallah jërëjëf macha allah auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum au passage may nuyu ñi nga xam ne ñoo ko dar te ci ay mbokkam te alxuraan nee na aqrabu awla lu gën a jege moo gën a yey te maanaam ñoo ko jege ñoo ko dar te ñoom ñoo ko mën a jàppale te aussi taxaw nañ ko taxawaay gu mat taxaw ndax wane na jikko ba tax ñu mën koo taxawu ndax jànkat boo woyofee te xam fooy teg sa tànk rek di nga doon jànkatu ñëpp te noonu la mel ak woyofam ak mbaaxam ak pas-pas bi ak bëgg-bëgg gi ak yëg-yëg gi looloo tax mu ak fu mu toll waaye am na ñu mu fi fekkoon te maanaam nu mu téyee yoon bi ku dem ma dem ku demul ma dem te xaside yi jaral na ma lu ne noonu la ciy doxee ñu koy ñaanal fu mu ci bëgg a àgg yàlla na fa àgg borom bu maanaam kullu jànkat te suñu borom weral cëram te yàggal ko fi macha allah am na solo lool te aussi ñu ngi koy ñaanal fuñ toll lépp lu muy yootu bu nekkee suñu loxo danañ ko jox incha allah luñ ko joxul nekkul suñu loxo waaye bu nekkul suñu loxo tamit ñu ngi ko koy ñaanal mu jot ko am na solo ndax suñu avantage la suñu jëmm la ci ñun boo xamante ne ci lépp luñ lot tey ci wàllu xasida buñ ko gisee duñ ci lot dañ ciy am kontaan dañ ciy am fierté ndax bu fa toogee rek day mate lépp su boobaa dañu mën a dem dallu ji mu weyal ndax mate na ko te mën na ko maanaam lu ci guddi amul lu ko ci te 24 heures sur 24 mën na ko jàng kon kooku matale na macha allah luñ koy ñaanal mooy yàgg te yeggale yal na ko saa borom defal ak mbooleem ñi muy àndal ak mbooleem ñi ko koy yéene jërëjëf yow tamit aussi yàgg nañ laa suivre waaye ci lépp luñ la suivre daal yàlla na la suñu borom suivre ci loolu te ubbil la ci buntu xalal la ci ay yoon ba lépp loo ci bëgg rek yaa ko xam suñu borom defal la ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaajëf waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xanaa duñ def dara lu dul nuyu yéen ñi nga xam ne yéen nekki fii li ko dale ci yow mi ndax yow laay njëkk a wax ndaxte yii daa yombut bugg a feeñal ab nit day tax a feeñ saa yoo yëkkitee nit suñu borom da lay yëkkiti kon boo taxawee di yëkkiti Mamadou te biir na ma leer na ma ne bu fekkoon xaalis ak xaalis doo ñëw ci Mamadou kon loolu yàlla na sama borom yëkkati ba noppi loolu laay njëkk a wax di wax ne Mamadou mi ku ko xool rek mat naa seede boo ko xoolee rek nga xam ko
mooy li ma bokk ak moom daa lu jege waaye li ma ko jàppe mooy bëgg ma bëgg Sëriñ Tuubaa ak Seera Faal loolu laa ko jàppe waaye ni ñu bokkee lu jege la waaye loolu jàppewu ma ko loolu ndax li werte mooy dëgg rek mooy koy jàpp ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa waaw ndax loolu mooy lu wér jàpp ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa moom itam da di ko bëgg Seera Faal ma tax ma gënat ko bëggaat boo gisee ma bëgg ko bu yéni bëgg gi rek mooy ni may lambee xolam bëgg Seera Faal ji kon moom daa mel ne jege gi ma ko jege matuma ci moom seede waaye mën naa wax ne wallahi alazim ku mën a muñ la ndax bu muñut woon yëf yi kon nii fer sax bàyyi na ko li may wax nag gënuma ko koo xam waaye da di bésub cant la waaye di bésub leeral man foofu laa ko tegi sama yëf damaa teg sama yëf ne dama koy sant rek te di ko ñaanal fu mu bugg a yëg yàlla la fa sa xasida yi yëgale foofu xasida yi nag amul fu mu mënta yëgale nit xanaa nit ki bañ koo xam rek waaye boo ko xamee fu ne la xasida yi mën la yëgale yow itam ni nga taxawee ni yàlla na bu déwén boobee ngay wax bu dellusiwaatee fii da ngay ut ñi lay jàppale caméra yi waaye doo mën a jàpp caméra ndax diisaay gi ak bariwaay yi sama borom mi koy dogal ci jàmm mën na kaa dogal ci yow te yàlla na ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko nan ko ñaanalee sëñ Amdi Moodu Mbend Falit sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko barke Cheikh Ahmadou Bamba waaw jotaa bi di wax dëgg yàlla xanaa dama cee santaat sëñ Tuubaa nag bu baax a baax ndax lii moom sëñ bi ma ci booleel boppam rek ndax yëguma woon sax ne lii am na fii ci dëkk bi sama mbokkum taalibe bi la ñëwoon doon ko seet si bi ma ñëwee tombeeg jotaay bi nii wax dëgg yàlla lii moom maanaam damay gëm ne maanaam lu Sëriñ Tuubaa nangu la ndax maanaam boo xoolee ñi fi teew rek war ngaa xam ne lii Sëriñ Tuubaa nangu na ko ndax ay mu kalaf ñoo fi nekk te ku leen gis xam na ne am na fu nekk seen diggante ak Sëriñ Tuubaa kon jëwriñ ji nga xam ne nii moo tax jotaay bi am bu nekkoon ci leneen lu dul lii amaane gaay yi toog fii duñ fi toog kon ndokk nag bi nga nekkee ci lii maam Cheikh Rafal daan wax naan bari taalibe xuma dana jariñ ëllëgam déet waaye xam naa ne amuk taalibe moom dana jariñ loolu moo am solo te xam naa ne gis naa ci moom ak taalibe te loolu rek mu am solo wax dëgg yàlla man xam naa ne sama xamante moom tey la ko sëriñ bi dogal waaye jàpp naa kóllëre gi te ñu ngi koy fasante ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa di la ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba nag foo bëgg àgg ci xasida yi yaa ko xam yàlla na fa sëriñ ba àggale la fa kawe sa njort ndax sëriñ bi mën na ko te am na ko te jàngatu xasida moom sëñ bee koy tànnal boppam ndax mooy tànn ki jàng xasida yi kon bu la Sëriñ Tuubaa tànnee nga jàng xasida yi loolu rek moom day na ndam àdduna ak alaxira ndax bëgg koo doon taxu koo du doon bañ koo doon it teewu koo doon ndax Sëriñ Tuubaa mooy di cité ki jàng xasida yi kon bu la Sëriñ Tuubaa dimbalee ba tawfeexee la nga jàng xasida yi kon ak cant dëgg la ndax am ci loo xam ne liggéeyam day mënu koo mayee maanaam itte juré mënu koo mayee maam tawfeexi sëriñ bi képp koy mayee da seeb xaj daal wax naan xam ma jàmbaar kun dimbali laa xam loolu mooy dëgg kon ndokk bi la Sëriñ Tuubaa dimbalee ci xasida yi yàlla na la gën a dimbali nag barke Cheikhul Khadim yokk saw fan bu baax wéral la ba foo bëgg a yegg rek nga yegg fa ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul ñoo ngi jégalu bu baax nag tey tuub kaddu yi lu ci jub rek nga xam ne baaxu Sëriñ Tuubaa gi la lu ci dëngi ñu xam ne sunu matadi rek la wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina murit yi ñu leen di siyaare bu baax ñu jiital nuyoo gi Cheikh Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi te wéral ko dara jëg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ak mboolem lu mun naa la liggéeyal maamam gu tedd googee sa borom kattanal ko doolalal ko ci barkeb Cheikhul Khadim di ko ñaanal seen Amdi Moodu Mbend Fall sa borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem lu mu bëgg a liggéeyal sëriñam gu baax googee sa borom defalal ko te ñu ànd koog moom ñu ngi nuyoo bu baax a baax di ci nuyoo itam borom kër gi ñu ngi koy seddal ab nuyoo bu baax a baax di ko ñaanal sa borom yeggal ko fi te wéral ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daanaka kaddo yi day kaddu ndigal rek loo xam ne ñëm wuñ ka gantal waaye ñun baaxee wuñu loolu dañoo baaxoo ku toog di kilifa rek matalal na rek suñu kaddu dañ koy jël duggal ci biir kaddu mu jiiteel lépp waaye comme da di kaddu yoo xam ne dañ ñëw wax pour ñu seere nag dafa xaw a doy keemaan waaye ñun daal moom ñu ngi sant suñu borom di sant Serigne Mamadou ndax ni ko góor yàlla gi waxe deddi daa am loo xam ne saa borom moo koy jagleel nit ki waaye du nekkul loo xam ne borom moo ko bëggal boppam
kon ñu ngi sant suñu borom bu ñu saa borom mayee jëmm ji mel ni kii mu nekk ab jànkasi xasida loolu rek bokk na ci loo xam ne ñun gën naa tax ñu bëgg ko. kon ñu ngi tuub ci kaddu yi bu baax a baax a baax xam naa dañ ñoo seereloo rek kon loolu mën nañ ko ci seere kon ñu ngi tuub bu baax di sante kii nii nu mu tuddati Abdoulaye Salam ñu ngi lay ñaanal saa borom yëggal la fi te wéral la di daa am loo xam ne moom nit ki bu amee yéeneem di ko def kooku jar naa ñaanal waaye suñ borom moom lu mu nom def na ko ba noppi defe ne saa borom ci sa loxo la koy jaarale pour lii am waaye ñu ngi lay ñaanal saa borom yokku la dolli sa xiiwal ak fan bi ak kattan gi ak doole ji dërëjëg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall asalaamu aleykum wa rahmatullah aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte ci boole gi ñu suñu borom boole ci jataay bi mbégte bi nag foo leen ko ab rek romb na ko man damay faral di wax ne ñu mel ni man ñu mel ni yéen ñii ñoo leen di dimbale ndax kat ñoo ngi ci yoon boo xamante ne dañuy soxla saa su nekk ku ñuy orienté dañuy jàjji dañu fàttali ne l'essentiel de la vie mooy ñu jaamu yàlla waaye boo ko wàccee ci yoonu murit l'essentiel de la vie mooy nga liggéeyal Serigne Touba loolu nag bu ko murit yi di wax ñi dil murit dañ koy dëkkalee feneen waaye dama jàpp ne dañuy juum ñaare ci gis-gis parce que dañuy génne Serigne Touba di ko jeex feneen te ñun murit yi dañoo jàpp ne Serigne Touba nekkul fenn fudul ci biir yonent bi Serigne Touba nekkul fenn fudul ci biir yàlla suñu borom kon ngoy ci Serigne Touba mooy ngoy ci sallallahu alayhi wa sallam waaye ngoy ci Serigne Touba mooy ngoy ci suñu borom subhanahu wa taala loolu moo tax ñun liggéeyal Serigne Touba doon jaamu yàlla ci ñun ndax Serigne Touba génnul ñaar ñooñu fenn lii am nii nag dama ciy sant Mouhamadou bu baax a baax a baax a baax Abdoulaye Salam Mamadou mii da nga ko tuddee tout tànk léegi mareetaan tout tànk la waaye mag la de am na lu mu la wax léegi ci biir waxam ne la ay maamam la def ay nawlem kon bu dee tout tànk itam war nañ koo bàyyi xel loolu waxu mag la dégg nga Sëñ Mamadou dama ne ko laa tuddee tout tànk waaye bu amee ak dégg xam na ne doo tout tànk ndax ñi nga ne ñooy sa référence ci ñooñu ngay xool kenn du xool ci ñooñu di nekk tout tànk man nag dama lay ñaanal foofee nga teg sa bët lépp loo fa séentu ci mbaax yal na la ko yàlla defal man de bokk naa ci ñi la jiitu ci ay at te ñu nangul la nag te di la topp léegi bi ñuy génn néegu mbay dama leen wax ne leen ñun de siruñ sëriñ day wax ne waaraate Salam naanal waaraate fexe ba ku la gis waaru moo ko gën Mamadou mi am na lu yàlla def ci moom loo xamante ne man saa yu ma ko gisee ma soñ sama bopp billahi wallahi taalahi te ndi ko yàlla defee ci moom occasion la may seede noonu la ko yàlla defee ci magam bi noonu la mel ci moom Mamadou li ngay ñaanal alaaji yal na ko yàlla def jëm ju baax a ngi nii ku nëbbatu waa dëkk bi xamuñu ko man nag am na lu ma yàlla may ci moom xam naa waaw li nga ko ñaanal dinañ dund ba nga fekkee loolu dina am barke Sëñ Bamba dina am de barke Sëñ Rafal passager la lii c'est passager barke Sëñ Tuubaa
li des nag mooy ñu ñaanalante. hasard amul, wax nga ko. gis nga Daouda Ndiaye miy toog da ngeen a xaw a bokk parcours tuuti ndax Daouda kenn dalalu ko baa kenn dugalu ko daara yow itam kenn dugalalu daara nasaraan lañ ko dugaloon muy jàng tey ku mu waxul dañ maa dugaloon nasaraan doo ko gis di ko méngale ak axlu nasaraan danga naan ko ban daara nga génne. kon hasard amul bu yàlla defee ñu daje fi ñun ñëpp. ànd bi nag àndu ay at la. dem lu tax may guddal nii. am na ñoo xam ne bu ñu gisee ci vidéo bi dinañu ne nu mu demee. ay àndu at la. am na li nga fàttali du ma si dellu mais sama diggante ak Daouda rek xaw ma ñaata at la. xam nga ami d'enfance la wax waaye ci yoonu Sëñ Tuubaa bi yàlla dafa dogal ma jóge université fekk ko atelier muy ñëw xam nga mi ngi liggéey ma ñëw na ko Xelcom de lay dem mu ne ma Xelcom ngay dem mu ne ma ne ko waaw mu ne ma doo ma fi bàyyi mu tij atelier ànd ak man Xelcom caw bi rek moo ko yàq. xam nga ko amul pas-pas du def loolu waajul xalaatu ko ba nga taxaw si moom damay dem Xelcom mu ne doo ma fi bàyyi te léegi mot ñaar fukki at de loolu jamono Sëñ Saaliw la waaw kon ànd bi dama bëgg rek firnde ngeen xam ne li ñu fi dajale lu dëggu la dafay nam loo xam ne nag nit ñi duñ ko gis day màgg nit ñi doog a xam waaye hasard amul. am di ñoo bokk sëriñ mbay ñoo bokk sëriñ wax fa dëgg yàlla yoon bi dafa ànd bi dafa ala Daouda ñaanal ci barki xasida yi lii yàlla baral ko barkeel ko wax dëgg dama kontaan ba xaw ma fan lay tàmbalee fan lay mais lii la kontaan naa ci lool salaam yow itam yal na la yàlla defal barke ci li ngay liggéey nii ndax ànd na ak yéene ànd na ak tawfeex da nga disponible te loolu mooy ak Baye Fall nag disponibilité la boo ci génnee disponibilité dara desatu fa waaw te yow noonu nga mel yal na la yàlla sàmm barkeel liggéey bi jërë ngeen jëf bu ma du nuyu nañ waajur yi bu ñu àndee dañoo war a ànd bu ñu àndul dañoo war a ànd parce que dañoo fekkoon waajur yi di ànd waaw wax naa ko salaam nee naa ko dañoo jaxasoo ñun ñëpp boo demee kër nijaayu Mamadou daa fa fekk Moussa Sarr te loolu mooy wane ne maam yi dañoo jaxasoo woon kon sët yi bu ñu jaxasoo lu war la jërë ngeen jëf Daouda